mbégte di leen jégal tey ni le cabinet Global Islamic Finance Transactions muy cabinet boo xamante ne day yëngatu si lépp luy wàllu finance islamique tey ñu ngi am mbégte di leen jégal ay vidéo yu muy waajal pour jàngale lépp loo xamante ne dafa jëm ci wàllu finance islamique. donc jubluwaayu vidéo yi mooy fexe ba nga xamante ne képp ku dégg baat boobu finance islamique mu mën a am jubluwaay foo xamante ne fu mu fa teewee di nga fa mën a gëstu xam nan lay doxee ak la moo nekk ci ginnaaw waaye aussi jumtuwaay yi nga xamante ne finance islamique ñu ngi koy utiliser ci banques yi ci microfinance yi ci assurance islamique yi wala bépp xeetu bërëb boo xamante ne ci day yëngatu ci wàllu finance. donc ci biir loolu day contribuer encore ci li ñuy wooye la littératie financière mooy fexe ba nga xamante ne xam-xam yi nekk ci wàllu finance ñu ñëw contribuer ci documentation nga xamante ne képp koo xam ne tey da nga jur di gëstu ci wàllu finance di nga am pàcc boo xamante ne finance islamique lay doon. ginnaaw loolu ñu ngi choisir ñu ngi tànn weeru koor bi pour tàmbali ci série de vidéo yi lu tax ñu tànn weeru koor bi mooy weeru koor dafa nekk weer bu sell di weer bu dimbalante di weeru jokkalante waaye aussi dafa nekk weer boo xamante ne weeru sàkku xam-xam la rawatina xam-xam bu sell donc ñu ne ni ñu fexe muy ci li nga xamante ne tuuti li nga xamante ne si ko xamal nañu ko si finance islamique lu barkeelu si séddoo ko ak nit ñi ñu mën a am weer ko su jàmm ak salaam waaye jàng si xam-xam aussi boo xamante ne dina leen jëriñ seen i jëfalante dina leen jëriñ àdduna dina leen jëriñ aussi àllaaxira donc loolu moo waral vidéo yi donc ñuy xaar si yéen aussi seen commentaire waaye aussi ngeen dooleel ñu kattan nañu incha allah ndax vidéo yi gën a mën a ñëw parce que dañuy jéem rek ay amateur lañu waaye jubluwaay bi rek moom mooy nga xam te mooy xam-xam bi mën a jugee ci vidéo yi dem ci ñi nga xam ne ñu ngi koy dégg donc en attendant ñu ngeen connecté wu ci suñu page YouTube abonné pour recevoir notification yi mais aussi à travers nos réseaux Facebook, LinkedIn. Donc ñu leen di jaajëfal di leen wax à très bientôt. Yàlla defal ñu ko jàmm ak salaam.